suba ñu jëm da ngay seet lii rek sama papa sa papa ay da amina da ngay seet. Asalaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax a baax mais gars yi est-ce que xam ngeen li nekk di xew ci dëkk bi instant bii nii yéen ngeen li nekk di xew di suba def naa benn vidéo affaire xeet bi gars yi commencé xewal fan yii nii ñëwoon naa si tey nag gars yi ci kër kilifa diine yi lañ dem kër kilifa diine yi ñoom la ñuy jéem a jaxase xam nga jóge nañ ci xeet bi ñëw nañ ci kër kilifa diine yi mais sama gars yi lan mooy leen jaral lii nii lan moo leen ko jaral gars yi dañuy dem seetaani vidéo bii bi ma leen di présenté nii ngeen seetaan ba xam ñiy def lii nii lan lañ si jub ak lan moo tax gars yi xalaatuñ leneen quoi xalaatuñ leneen lu baax lii nekkatul def ngir yàlla quoi nekkatul def ngir yàlla gars yi nañ leen dem seetaan vidéo bi après yu ñëwaat léegi-léegi ngeen xam bu baax li ma leen wax man nit ñi laa xàmmeetul quoi simple boobu nit ñi laa xàmmeetul. yaakaar naa du benn. pin si lu muy jaar. danoo bippe de te gars yi wuyoogul nag. danoo bippe rek gars yi wuyoogul. mooy yow buñ ba suba amaat. ma ne dama ne. lii nag am na yu denc ji am na ko suñu denc. dama ne suba ndax amaat na. sëy dama xaaj si Malick leen bippe. damay laaj góor gi lañ bippe. bippe nañ ko bëri kéré di. suba amaatul. waxuma moom waaye ay taalibeem dañoo bëri kéré di ñu bippe ko. bippe nañ ko bëri kéré di. waaw nii rek ci grande mosquée nii dañu def. déedéet kam koo tal. talu nu xuloo talu nu xeex. saa waay gis nga àdduna dafa am lu am solo loo xamante ni bu la yàlla nattoo ba bokkoo ca doo xam la muy saf waaye ñun dañoo bokk ci mbir mi xam li muy saf. jaajëf gars yi da ngeen seetaanee vidéo pare ñii nag jàpp nañ ni ñoom ci seen fula lañ nekk quoi ak seen conscience tranquille quoi mais ñii nii est-ce que am nañ xel ñoom kan la ñu nekk di xeexal instant bi nii ak ñan lañ nekk di xeexal ñan ñoo leen bippe lii est-ce que Laaji Malick Sy est-ce que fekkoon moom fi di dund ba léegi nii est-ce que da ngeen gis mu def lu mel nii est-ce que da ngeen gis muy jëm ci loo xam ne ay affaire kii la quoi man maa la gën a kawe man maa la gën a suufe affaire yooyu est-ce que sëriñ ñoom dund nañ loolu noonu lu tax ñun taalibe yi tey ñu ñëw est-ce que xam ngeen ne ñii nii li ñuy def ñoom seen bopp la ñuy xeex instant bii nii seen bopp la ñuy xeexal quoi ñoom waxuñoo keneen ne seen bopp lañ nekk di day am ñoo xam ne ci biir dëkk bi instant bi nii ñoom ñoo leen di ruux rek ñoom ñu génn ñoom xamuñu sax saytaane nu muy liggéey xamuñu ko sax ñoom instant bi nii dañuy jàpp ni ñoom instant bi nii ñoo ngi ci dëgg bi quoi ñoo ngi ci li nga xam ne moo leen war ñoom wàcc nañ seen yoon bu yàgg taalib El Hadji Malick yi nii taxaw fii nii di laaj xaalis ci mbedd mi nii ñoom kan la ñuy defanteel nii kan la ñuy defanteel laa xamul ñoom wàcc nañ sart bu yàgg wàcc nañ sart bu yàgg am na loo xam ne su ma ko waxee day ñaaw quoi mais ñoom bi ñu wàccee sart bi dafa yàgg sëñ bi santu leen lii benn sëriñ santu leen lii gis nga affaire bi su fekkee yàlla moo la tax a jóg gëm-gëm rek mais lu si jar lii ay dañ ñëw bippe ngeen ñu am crédit yéen tooñ ngeen El Hadji Malick tooñ ngeen ko billaahi wallaahi tooñ ngeen ko yéen da ngeen a xamul saytaane nu muy liggéeyee instant bii nii jaxase nañ seen xel yi bu yàgg bëgg leen a jaxaseeg Sénégal yi ak bëgg leen a jaxaseeg yeneen kër kilifa diine yi xamoo leen si dara instant bii nii yéen ay bopp neen kese yu jox nii ci mbedd bi ngeen baal ma nag ci kàddu gi ay magum jëmu ay kilifa dañ ci gis ay borom yu béjjaa sax ay borom yu siggéey yu ñëw fii di foo quoi di foo yéen instant bi li ngeen di def nii da ngeen di foo ngeen di def nii ku leen ko waxul tamit da leen a ragal lan moo fi xew ba tax ngeen nekk fii naan ay bippe ngeen ko bëri crédit ay El Hadji Malick Sy El Hadji Malick Sy santaanewul lii su fekkee dañ leen a tooñ tamit El Hadji Malick Sy nee na ku leen tooñ jéggal leen ko te yàlla tax léegi ban tooñ lañ leen tooñ léegi kenn tooñu leen li taxoon gars yi di critique imam boobu noonu gars yi vidéo imam bi lañ dagg imam bi dane sama jàkka ku fi julli danga may jox 1000 francs sama juma ku ma jiite danga may jox 1000 francs ma yóbbu Tiwaawan la wax mais gars yi dañ ko dagg foofu noonu ma yóbbu bi kese eggul ci Tiwaawan ma yóbbu Tiwaawan la wax gars yi dañ ko dagg foofu noonu
sama jàkka ku ma jiite nanga ma jox 1000 francs ma yóbbu Tivaouane imaam bi loolu la wax. gars yi nag Tivaouane bi dañ ko tagg cooli yëpp loolu moo ko waral yéen ci xeex boobu ngeen nekk nii di xeex instant bii nii xeex boobu ngeen nekk di xeex nii nee ngeen da ngeen di xeexal imaam bi quoi nee ngeen imaam bi ngeen di xeexal ndax dafa laaj quoi dafa laaj pour yóbbu Tivaouane ñu ne lu tax da ngeen a jàpp ne nit ñi dañ ne lu tax imaam bi di laaj di yóbbu Tivaouane gënoon leen fee gëm kenn waa Tivaouane wala waa Touba fii koo fi gis ci tarixa la bokk kenn du si bokk ci tarixa nag di xas beneen tarixa bi ndax ñoom borom tarixa yi dañoo juboo woon di am liggéeyal yàlla kese moo leen fi bàyyi woon seen doom yi mosoo ci dégg ñaari doomu kenn jàppante di xeex wala di waxante ay yu ñaaw lu tax ñun taalibe yi tey ñu war a taxaw di waxante lu ñaaw di defante lu ñaaw lan la lii foo laa ko jàppee quoi yéen comme ay xel yu ndaw rek yu xamul dara te pourtant ay borom kër yu mag ngeen ay kilifa ngeen taxaw tey di fo pour lan la leen di fo ku leen ko waxul tamit war na leen ko wax imam bi kay wax na li mu wax indi na benn polémique gars yi zappé nañ passe boobu noonu mais lan moo fi jarati ay affaire yi ngeen di def nii lii dafa ñaaw quoi man rafetlu wu ma ko quoi lii jaxase la quoi jaxase Alaaji Maalik ci luy dox la doon ci liy jubali nit ñi ci loolu la doon dox quoi loo xam ne day jubali nit ñi di boole nit ñi Serigne Touba noonu Serigne Touba mosul xaajale kenn ak kenn mosul gënalante kii ak kii mosul wax ne sama tarixa moo gën tarixa bële Alaaji Maalik mosul wax ne sama tarixa moo gën tarixa bële mosuñu ko wax doxewuñ ko sax lu tax tey jii nii nag ngeen di ñëw di gënalante affaire yi di jaxase affaire yi lan la sama am na loo leen xam loo leen comprendre nag gis ngeen tension bi yëpp lan moo ko fi indi xam ngeen lan moo ko fi indi am na koo xam ne moo fi ñëw bees képp ku doon nelaw moom moo la yee képp ku doon nelaw moom moo la yee léegi am ñu taxawee beneen côté bi di ko contre attaque kii bu mu fi waxee kii bu mu fi defee te nit ñi moom lañ gëm mais nit ñi kay kooku lañ gëm waroo taxaw ne yéen bu leen gëm kii nii nit ñi kooku lañ gëm lépp loo xam ne danañ créer ci dëkk bi bu mu indi fitna ci dëkk bi rek danañ ko jéem a créer bu ko defee bu amee coow rek ñu ne voilà sawaay la ñun sawaay bëggul jàmm quoi ci moom la jógee fan yële am na benn affaire bu fi xewoon benn fitna defoon naa ci vidéo sax mais loo dégg ñu nekkee beneen côté bi ñoom ñëpp a génn naan saay mooy indi cooli mooy indi problème bi nitu fitna la ñëpp xam nañ ki may wax mais loolu yëpp pour lan la utiliser leen seen xel yi bu baax a baax ngir yaa utiliser leen seen xel yi ay nit njaay ngeen bàyyi leen seen foo yi ngeen nekkee quoi bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee man lan moo ma jaaxal ci affaire bi quoi après yéen boo leen dajalee seeni 1000 francs ba pare léegi yéen après retour bi lan lay doon quoi yéen ay fayu yàlla ngeen di xaar wala fayu yàlla ngeen di xaar wala fayu kan ngeen di xaar jumaa Tivaouane bi ñoo ngi koy liggéey ñi ci war a joxe ñoo ngi dem di ko joxe ci suuf ba jumaa ji macha allah léegi mu egg mais gars yi du nii la ñuy liggéeyee jumaa ji de li ngeen def nii fekkoon siñ bu mag baa ngi fi du demee nii ngeen xeex moo leen tax a jóg nekkul jaamu yàlla wala tabax jumaa moo leen tax a jóg xeex moo leen tax a jóg jumaa ji ñi koy liggéey ñoo ngi fii di ko joxe ba léegi nii kenn déggu leen kenn gisu leen ngeen woo journaliste yi samp seen caméra indi seen saako teg gars yi di indi 1000 francs mais après yéen loo leen siy gagné après man de instant bii nii moom damaa waaru quoi xàmmeetuma nit ñi quoi nit ñi laa xàmmeetu si boppam gars yi xam naa vidéo foofu lañ ko yemale abonné ci chaîne bi partagé vidéo bi like vidéo bi xam ne fii moom ñun dëkk bi rek loo xam ne daal day defar loolu lañ ci jublu quoi mais jubluwuñ ci dara loo xam ne day yàq ma leen di wax ne nag kàddu yi bu jubee ci man ci yàlla la bu jubee ci yàlla la bu dëngee nag ngeen xam ne sama ñàkk xam-xam la quoi ak sama ñàkk kii xam ne xool rek laay waxee quoi xool laay waxee c'est que dama am lu ma métti rek ma ne naa ko partagé ak gars yi ndax lii moom mooy loolu abonné leen aimé
jaajëf gaay ba ci beneen vidéo jaajëf